mooy aaya bu gàtt la waaye bàyyiwul dara ci diine dafa ñuy sant ñu sàkku wasila boo jëlee aaya ji dafay wane ne jaamu yàlla yëpp ñaar rekk moo ko tënk bi ci njëkk mooy góor-góorlu ba bàyyi tere yi ñaareel bi mooy góor-góorlu ba jëfee ndigal yi ñoom ñaar ñooñu yépp yàlla tënk ko ci ñaari baat am ne yaay wala seen amunu taqullaaha ittaqullaaha mooy góor-góorlu leen ba yi ma leen tere yépp ngeen bàyyi ko waaye ba mu ne wabtagu ilayhil wasilata mooy góor-góorlu leen ba li ma leen sant ngeen def ko yàlla nag lim santaane dafa bëri ba loo góor-góorlu mënoo def lépp mais mën nga caa def waaye lim tere moom dafa bëgg nga bàyyi lépp ndax lim digle dafa bëree bëri ba mel ni paanab soow mu ne la naan ci waaye paanab soow kenn mënu koo naan waaye naan ci nag naan ci julli naanal ci kaasab koor naanal ci kaasab asaka naanal ci kaasab aj màkka naanal ci kaasab jàng alquran naanal ci kaasab jokk bokk demeet def ci ya nga man waaye lépp kenn mënu ko waaye tere moom dafa mel ni kaasab tooke dafa ne sax bu ko jege moo tax fu mu koy waxee day wax tilka xuduudullah fala taataduha léegi-léeg mu ne fala taqrabuha yooyu bëggul nga jege sa dara léegi nag ba mu ne yaay wala sam taqullaa wabtaxu ilayhil wasilata baatu wasila mu yore wasnu faila boroom xam-xam yi wuutee nañ ci waaye baat bi boo ko seetee ci alquran ñaari yoon rekk la ñëw baatab wasilatu alquran ba alquran jeex ñaari yoon la ci ñëw waaye ñaari yoon yim ci ñëw yépp boo ko seetee yàlla da koo tinki waaye tënkut ko moo tax fi problème di amee mooy ña koy jéem a tënk soo ko bëggee tënk ne daal wasila du dara lu dul de naafila yi xoor weeru koor jàng alquran daa boo ko tënkee da nga koo xatal calawaay du moom rekk nag moo tax boo demee ci jawaahiru rasail tabaarakallaahu suñu maam Cheikh al Islam Haaji Ibrahim firi na ko firi mu rafet dafa ne wasail yépp ñett rekk la bi ci njëkk mooy topp yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëfee lim ñuy indi fexe ba bàyyi lim ñuy tere wasaa'il yépp mu ne topp sayyiduna Muhammad moo ci ëpp doole moom la alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah mu ne bu ñaareel ba mu waxee topp yonentu bi rek yóbbuwaal na yonentu yépp bañ génnee àdduna ak ba ñuy dund yépp ku topp seen yoon doo sànku bu ñaareel ba mu ne mooy topp nitu yàlla wala yóbbu yàlla moom la alquran ne wa tabi sabila man anaba ilaya xam nga man nag ismu mawsulil aqil la mooy toppal ku jëm si ci man su boobaa nag kon nitu yàlla yépp ku topp seen yoon doo sànku waaye yow nag boo ne waruñoo roy ab sëriñ waruñoo roy ab nitu yàlla déedéet koo koy da ngaa juum rek da ngaa xatal rek waaye boo toppee Seexna Ahmad Tidiane def ko muy sa wasila te nga xam ne lim lay digal yépp ci biir doom yi doo ca fekk turu baayam doo ca fekk turu yaayam doo ca fekk sax turam lépp jéggalu yàlla la jéggalu yonent maanaam julli si yonent bi la ak bàkk yàlla nga def ko ne muy nga ne mooy sama wasila mooy sama jàngalekat moom laay roy ndax moom ma gën a xam yonent bi nuñ koy royee waaye kuy roy yonent bi yaa ngi moom yéen a yem su ko defee tamit wala nga ne man de Cheikh Oumar Foutiyou moom laa def muy sama wasila jàng naa rimaaxam bi njàngaleem doy na ma wala nga ne man de Abdul Qadir Jaylaani laa def muy sama wasila demeet imaamu Suyuti maanaam imaamul Xasaali si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul Seydil Haaji Malik Mawlaay Haaji Abdallah demeet ponkal yu toll noona koo ca jël def ko muy sa wasila yaa ngi ci aayaab wa tabi sabila man anaba ilaya bu ca tegu nag mu ne mooy sax ci lu baax rek di ko defandoor ak ñu baax moom la indi aaya ja mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu kon ñetti wasaa'il yi moom la tënk ci jawaahiru rasaa'il ne ñett yi rek mooy wasilatu ba ko yàlla waxee da koo tinki
waaye nag mu ne ñett yi boo leen jëlee moo tënkaat aaya ji rek waaye nag ñi bëgg a jël ne wasilatu daal mooy naafila rek ak woor jàng alquran waaye yooya cala waaye duhut moom rek masala abdi yataqarrabu ilay bi nawaafilil xayri boobaa bu yooyu benn yenn rek la ca su ko defee nag roy nit ku baax tamit ca la bokk roy ab yonent bi yàlla tamit ca la bokk yépp dafa bokk ci wasaa'il yi waaye problème bi yépp ma nga nekk ci ña koy yaatal ak ña koy xatal yàlla mu yaatu mii ku hegg ca moom yaatal diine ju yaatu ji ku ko dégg yaatal waaye xatal gi lépp foo ko dégg rek maanaam ñaar lay tegtale mooy sori yàlla ak ñàkk dégg diine kon yooyu nañ koy bàyyi wasaa'il yi dañoo bëri boo demee moom ruuxul bayaan moom da koo tënk rek dafa ne wasaa'il sax benn rek la ñu ne ko ban mu ne mooy topp nitu yàlla wala yóbbu yàlla nitu yàlla ku am cër xam ndigal ku ko topp foo bëgg a hegg ci yàlla da nga fa hegg noo bëgg a mel tamit da nga ko mel moo tax mu ne kon topp borom turuq yi gaa yi yàlla yu màgg yooyu daal moom la def moom na mooy wasila kon nag wasila nga moom la ñu yàlla sant ni kon sàkku wasila yàlla ñu ko njëkk a sant yow na boo ko bëggee xatal ci ni mooy jëf yi rek ak yooyu dëgg la yooyee ca la waaye du moom rek dafa yaatu moo tax sama borom ne yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran ittaqoo na ngeen ragal laaha yàlla ragalee ko nag ci teet mboolem yim tere wa butaxoo na ngeen sàkku alwasilata ak jotli ilay jëm ci yàlla ci jëfee mboolem yim digal wa jaahidoo na ngeen jihaad fi sabili ci yëkkati diine yàlla ji lii de bu ngeen ci nekkee xóor na man naññi ne la'allakum ko mbastale yéen tuflihuna da ngeen texe de waaye ina lis ne daa gaa nga xam ne kafaroo weddi nañ yàlla law anna lahum donte nekk la aji nekk la ñeexal leen maa fil ardi nekk ci suuf jami'an bi muy mboole seen tabax yeeg alal jeeg oto yeeg xeywal gi yépp li fi nekkoon ci suuf wa misluhu ak kema maawoo mu ànd ak moom li yaftadoo ngir nañ jotoo bihi ca moom min azaabi yawmal qiyaama ci mbugalam yawmal qiyaama dañ ko joxe waaye maa tuqbila def nangu leef minhum ca ñoom wala hum dal na seen kaw azaabun mbugal alim mooy borom ak mettital maanaam bu ñu demee ëllëg waa aljana dugg aljana yàlla nañ ca bokk waa safara dugg safara yàlla nañ ci yàlla musal ak képp kuñ xam ak képp ku ñu xam buñ jëlee nag loosement yi ba toog yàlla dafa bëgg a dalal suñu xel dafay xebal malaaka mu indi am xar meloom am xar ñii taxawal ko ci diggante aljana ak safara ñu ne hee yéen waa aljana ñu ne ko labayka mu ne nekk leen ci xéewal nekk leen ci teraanga dootu leen deexati dee mi doon reyee ngi nii ñiy rey daal di rendi xar ma ne yéen waa safara ña fa nekk ne loo ñuy wooyee ñu ne ko nekk leen ci mbugal ak ci naqar ak ci coono dootu leen deexati dee mi doon reyee ngi nii ñiy rey foofa nag la ñuy door a reyee dee moo tax may wax toujours ne feek dee deexagut ñépp dañ dee te dee moom xam na fula bi day ne balaa dee ñëpp a dee waaye su fekkoon ne dafa nangoo dee balaa ñenn ñee dee sañoo na mucc waaye fekk dee deexagut te dee balaa dee ñëppay dee ba dékki jël seen loosement ya ci aljana ñi door a rey dee foofa nag la dee di door a dee gis nga xar ni mu amee cos la boo gisee ñu indi foofa xar bakkanab doom aadama biñ bëggoon a rey bakkanab xar lañ ko njotee muy yonentu yàlla Ibrahima bi mu bëggee rey yonentu yàlla Ismaila luñ ko jotee bakkanab xar muy wa fadaynaahu bi zibhin azimin waaye gis nga tamit Qaabil ak Haabil ba ñu jaamu yàlla yàlla di seet ñoom ñaar feeñal ku jël sa jaamu yàlla ga nangu ka jaamoo woon xar dañ ko yóbboo moo tax ñuy bëgg di topp xar dafa yàgg topp nit moom lañ bëgg tey ndeysaanam boo demee ba yàlla may la doom nga teeroo ko muy gan gu ñëw ni tey rendil ko xar tuural ko deret Maalik ni boo ko mënee ci semaine bu njëkk ba def ko soo ko mënut deuxième semaine bi soo ko mënut nga aj ko ba ci troisième semaine ba tolloog ñaar fukki fan ak benn soo ko mënut joxeel tur gannaaw bi nga noddee li xaam ngénte wàcce gum na la soo njëkkee xam sa doom rendil ko xar bu la sa doom njëkkee xam gannaaw bi mu mësooree mu rendil boppam xar ndax yonentu nee na nit ku nekk dañ koo tay la ca gàttab ngénteem ba kon ci nga xar yàgg naa topp nit de moo tax tamit moo ko topp ba nit ki dugg aljana ñu indihaat xar rendi ko muy tekki ne dund moom jeex na su ma laa yemutu fiyaa wala yaxyaa jooja loolu lay junji bu ca gaa yi nekkee ca coono ba tamit dootuñ deexati foofa la ndeysaan buñ ca xeggee ba rendi dee gaa yi nekk safara nag dañuy ngéejoo ne
àdduna ak li ci biiram buñ ko amoon ak lu tollaa ni moom ak lu toll ni moom lépp ñu dagale ko dem joxe ko te mukki ci mbugal mi yàlla ne déer loolu du mën a xam te pourtant fu mu ne liñ leen di laaj moo gën a xoyof benn baat dong lañ leen laaj muy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah boo ko bañee joxe da nga toll moment boo xam ne bu ñu rendee dee da nga ne man de damaa bëggoon a joxe àdduna ak li ci biiram yépp ma joxe ko te ma mën a soowewu ci mbugal mi ñoom moom ne lazina kafaru law anna lahum ma fil ardi jamian wa mithluhu maahu li yaftadu bihi min azabi yawm alqiyama fekk na maa tuqbila minhum gis nga yàlla moo mën a jël jenn jëmm mu suyee ñetti mission xaram xaabil ma moo njëkkoon a suyee digga nangu jaamu yàlla ga ba loola may ko mu war a takk ndaw sax muy iqlima xar mooma moo suyewaat bi ismaila bàyyam bëggu koo rendi xar mooma lañ wàcceexaat yàlla njotee ko ca ci wa fadaynaahu bi zibin azim xar mooma tamit dernier rôle bi muy suyee mooy buñ duggee aljana moom la ñuy reen ci diggante aljana ak safara door koo rendi nag mu door a dee rek dëgg-dëggal kenn dutu ko gisati kon kenn du yàlla moo mën a fekk lenn mu def ko muy lu bëree moo mën a fekk leen tamit mu suyee rôle yu bëree bëri fekk kenn la loolu sax danay xam ci saaba yi ñu bëri daa nga fekk saaba boo xam ne garde corps la en même temps secrétaire la ci yonantu bi garde corps yonantu bi la bokk na ki ñi nga xam ne ku mosaan a sàkke ñooy dagg sa loxo naanaam ñoo yore wàllu sécurité bi ñi nga xam ne tamit ñoom dañoo taxawaayu homme de tenue ci gendarmerie mbaa ngi nekk policier yi yooyu yëpp fekk kenn nit koo xam ne dana taxawaay yu bëree bëri loolu ba tey tamit ngi am da ngay gis koo xam ne tamit taxawaayam tabarakallah yàlla rek a xam ni mu toll yàlla nañu ci yàlla boole. yàlla ne yuriduna danañu namm an yaxrujoo ñu génn mina naari ke safara waaye wa maa hum déet ñoom bi xaarijin ñu way génn min haa ke safara duñu fa génn mukk wala hum dal na seen kaw azaabun mbugal muqiimun mu sax mbugal mu sax abadan dootuñ génnati ndax dee na waaye loolu xéeféere la ke namu bi ki tegu nag yàlla ngi jàngale sàcc wasaariqu wasaariqatu gis nga sàcc maanaam culture yépp dañ koo ñaawlu ndax jikko ju suufe la sa moromam liggéey sa moromam góor liggéey mbaa sa moromam jigéen nga ñàkk jom dem sàcc ko di ci faj say soxla loolu xam nga sax ngor nanguwut ko jikko ju baax nanguwut ko ceddo yi même bañ amagul diine sax nanguwuñ ko moo tax tamit sara yi fi jaar yépp dañoo utal pen ku sàcc luñ lay war a teg boo demee yonentu yàlla yuusufa sariyaam ba moo ci gën a tàng moom ku sàcc rek yow mi sàcc la ñuy fayee càcc ga yow la ñuy bamax ne comme yaa sàcc lii taxawal ngi jël li nga sàcc te yow delloo la ka nga sàcc fu ko neexee dem bayloo ji la tool fu ko neex yóbbu la moo tax mu yuusufa ba muy defee plan pour bëgg a jot ci rakkam ji Banyamin dafa fexe ba jël potu àndaar ba dugal ko ca kiixam ba ñu ne waa ku sàcc nag mu ne man wujj def fii raxale yi foofu wa gesaawu mu fayee ko mu jeex kon boobu moo gën a tàng ku sàcc ku ne rek yow yaay fay ak sàcc ga bi yonent bi juddoogut ci diggante maanaam ci diggante yonent yàlla Isa ak fi yonent bi di juddoo arab yi dañoo yoonaloon ñoom ci seen bopp ku sàcc ñi dagg sa loxo moo tax sàcc dagg loxo yonent bi fi la ko fekk bi yonent bi ñëwee nag charia bi yàlla wàccee ko ci moom mu reconnaître loolu d'accord ko ne d'accord naa ku sàccati ku mën a doon dagg leen loxo nday joor ba waaye ñu ngi koy daggee nag ci fii ci tikku njare gi xam nga loolu bu ñu ko dagg ci yow kay wax dëgg yàlla daanaka sa solo dootul bëreeti nga taxoo gàcca googa ba ngay dee ci sa biir bàmmeel ku la gis xam ne kii sàcce taxoon ngi dagg loxo ba xam nga loolu xéemee na trop loolu mën naa jàjji ba tax nit du ko defati léegi tamit te loxo bii ñu dagg ci yow ku ko dagg ci yow mi ngi la war a jotee juróom fukki gëléem boo jëloon jaasi di dagg rek mu rëcci dagg loxob jàmbur fekk tayoo ko kenn du dagg sa loxo bi mais da nga joxe juróom fukki gëléem mooy njotu boo daggoon nit ki baaraamam yi juróomi baaraam yëpp boo leen daggoon tamit juróom fukki gëléem mooy njot la ndax baaraam bu ne dafay taxawaayu fukki gëléem polu baaraam bu ne ñetti gëléem lay taxawee ak ñetteelu xaaj ba moo tax baaraam yi yëpp a xem prix bii ak bu ndaw beeg yëpp a ci xem boo ci dagg fukki gëléem waaye bu demee ca pol ya nag bee ci ëpp prix ndax bii nii muy baaraamam ndey bi ñaari pol rek la am boo daggee waa ji genn wàllu wenn pol bi nii juróomi gëléem ngay joxe waaye buy pol yi ci des ci baaraam yëpp ñetti gëléem ngay joxe ak ñetteelu xaaj ba
su waaye gis nga ko kon loxo nim seeree juróom fukki gëléem la doxa déparé waaye xoolal li ñuy dagg loxo lan la rubu dinaar boo ko doon seet actuellement mi ngi toll ci 24000 ba 25000 yow yaa ngi bàyyeekoo ci juróom fukki gëléem boo ko doon def gëléem gu ne 1 million loolu juróom fukki million la juróom fukki million la son loxo bi di jar nga sàcc lu tolloog 24000 sa loxo bi xaymaam wàcc prix bi wàcc prix bi di wàcc ba xegg ci 24000 kon dëgg-dëgg sàcc moo mën a daane nit sàcc moo mën a daane lu am valeur moo tax benn yahud da koo jamee ne waaw yéen diine est-ce que juumu leen loxo ngi nii ku ko dagg juróom fukki gëléem buy ñoon xaalis juróomi téeméeri dërëm ñi koy dagg ci rubu dinaar waaye ne ko isul amaanati axlaaha wa arqasaha zulul xiyaanati foofu xam xikmatal baari mu ne ko ñàkk a sàcc moo taxoon loxo bi seer bay jar juróomi téeméeri dërëm ñàkk a sàcc moo taxoon mu seer bay peese juróom fukki gëléem waaye ba mu sàccee rek valeur am daanu na loxo bi mel na ni ku jabet loxo nag bu jabetee te boo bàyyee jabet bi dafay yéeg bay yegg ci yaramam bi da ngay dagg rek fi jabet bi toll balaa monte médecin yi ñu ngi koy def te taxul ñi bañ la yàlla dafa laa yërëm dafa bëgg nga dund boo xam ne doo loru dund boo xamante ni doo lor sa mbokkam julit waaye du fi bàyyi sa loxo bi feebar continuer lor nit ñi rek te kenn du ko dagg duñ ko def moo tax mu ne kon nañ ko dagg kon gis nga sàcc baaxut moo tax sàcc lu fi yàgg la bi yonentu bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallama dafa xatte sàcc ne ku sàcc nañ dagg sa loxo benn waaye bu ngi tuddee xayaar moo njëkk a sàcc ci saxaaba yonentu bi di góor yonentu bi dagg loxo ba benn soxna bu ngi tuddee muratu bintu abi sufyaan mooy ki njëkk a sàcc ci jigéen yonentu bi dagg loxo ba abubakar siddiq bi mu toogee am na genn góor gu sàcc takkaay abubakar dagg loxo ba sayyiduna omar bi mu fi toogee benn góor bu ngi tuddee sumratu sàcc na sayyiduna omar dagg loxo ba kon lañ doon def ku sàcc ku mën a doon rek dañuy dagg sa loxo bi ñu ñëpp noonu lañ doon atte ko waaye jii jamono su fekkoon ne ku sàcc ñi dagg sa loxo ñii dese loxo du bëri de këppkati kees yi dañoo bëri fa mu gën a kawee ba ca ña gën a suufe sàcc rek sàcc goo xam ne naa ko def ba du am trace sàcc goo xam ne danaa ko def kenn du ma mën a jàpp waaye bu yowmal xiyaamee da nga feeñ te foofa lay gën a garaawee yow ma tub la sarairu la nga sàccoon lépp yàlla publier ko àdduna bi yépp jàkkaarloog moom yonentu bi ne da nga gis koo xam ne bu ñëwee dafay xenu ay nag wala mu xenu nag way bëmm kii ñëw xenu fas muy ñeexal kii ñëw xenu maanaam xar wala bëy muy meem yow nag boo sàccoon ay ganaar nag ñiy sab da nga am problème boo sàccoon maanaam xaalis bi tamit xaalis bi ñu manifesté ko muy yëngatu da nga am problème kon lépp lu waay sàcc bu yowmal xiyaamee da nga ko teewal ca kanam péncam yàlla ma foofa nag la gën a garaawee moom lay wax si nii ci wàllu sàcc sama borom nee na wassaariqu sàcc bu góor bi wassaariqatu ak sàcc bu jigéen bi faqta'u na ngeen dog aydiyahuma seen ñaari loxo ya ca ndeyjoor ya ca tikku njare ya jasaan muy fay bi maa kasabaa ca lañ faggu def naa ko man yàlla nakaalan muy mbugal ne laay gu baxee koo ci yàlla wallaahu yàlla moomu mbugale asiisun ku not la ci nguuram xakiimun ku xereña la fa man taaba képp koo xam ne tuub na min ba'di zulmihi gannaaw ak tooñam ci càcc wa aslaha mu xéwénal jëfam delloo càcc ga baxalu xaq kim sàccoon fa inna laa naka yàlla yatuubu dana nangu tuub ax lay ci moom inna laa naka yàlla xafoorun jéggale haa kon la rahimun ku mën a baxale la ku bëri yërmandi la gis nga alquran ki kéemaan la dafa amoon benn arabi yu jàngul sax alquran du jullit benn borom xam-xam bu mag bu ñu tuddee imaamul asma'i yu mi ngeen xam jàng alquran ci kanamam bi muy jàng mu jàng ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan minallaahi wallaahu ghafurun rahim mu ne ko yàlla du waxee noonu yàq nga baat bi de mu ne ko yow da ngaa nekk jullit mu ne ko duhuma jullit gëwuma yàlla waaye waxinam nopp maanaam dafa neex ba noppa koy gën a gaaw a taataan yàq nga aaya ji de demal nga seetiwaat ko imaamul asma li muy nekk borom xam-xam ak li muy nekk ku géejuhu gëm yàlla mu dem seeti aaya ja ba mu ko fekkee ndeke too moo ko yàq ndeke la fa nekkoon mooy wallaahu asiisun hakiim mu ne ko waaw xam nga nekk mu ne ko yow xafuurun rahiim nga jàngoon kuy jéggale du dagg loxob sàcc ku xam yërmande du dagg loxob sàcc waaye li mu nekk asiisun hakiim dafa not ci nguuram moo tax mu xàtte ak dagg ku not asafa xakama wa qataa
kon kooku rek mu mën a dagg. mais yow li nga waxoon ni yàq la de te waajee gëmul yàlla sax du jullit. léeg-léeg alquran day dem ba nga xam ne nekkatul ne nopp moo koy dégg sax waaye sa xol bi moo koy mujj taataan da nga koy yëg. léegi nag kon loolu la demee su nga sàcc gi ba mu koy wax tamit sàcc bu góor la yàlla njëkk a tudd door a tudd sàcc bu jigéen ñett a tax. sàcc yu góor yi ñoo gën a bëri sàcc yu jigéen yi ci société boo dem nag moo tax gis nga jigéen sàccam lu tumuranke la ba tey boo demoon ca marché ba sax gis gu jigéen gu sàcc boo demee foog nga nettali ko ca kër ga. tey dañ de jàpp nañ benn maire dafa sàcc waaye ñu nga mënoo nettali ñu sàccee ñu góor ñi dañoo bëri foo fekk nettali sàcc di ko xéem rek ñaareel jigéen la kon jigéen ñi maanaam góor ñi ñoo gën a bëri. ñaareel bi tamit góor moo ëpp kartan ci mën a sàcc xam nga ñi dàqe la ngay fente léegi-léegi nga tab miir bi jigéen mënu ko moo tax kon ci ak sàcc ñetteel bi tamit ji góor moo gën a ñeme xam nga sàcc risque la risque yi mu laaj ku amul fit ñeme woo mënoo ko li góor nag gën a ñeme mën a jël yenn risques yi boole ko sàcc ak góor gën a bëri boole ko góor tamit gën a am kartan ci mën a tëb miir ak fente ay nit ñu koy dàqee noo tax ba muy wax sàcc mu njëkkee góor waaye ba muy wax njaalo nag foofu jigéen la njëkkee azaniyatu wa zani ndax njaalo jigéen ñi ñoo ko ëppale góor ñi te ñaareel bi jigéen rekk moo ko mën a bëgg mu sotti waaye góor bu ko bëggee du sotti góor mën naa rëbbi jigéen sooy waaye jigéen bu rëbbee góor du sooy mën na nag rëbbu góor gi du góor ñëpp maanaam na góor ñoo xam ne ku leen rëbb da nga sooy waaye du wut góor ñëpp boo rëbbee góor goo xam ne mi ngi lay rëbb kay sooy du fa am te loolu dafa bëri yow jigéen gi yaa ngi rëbbi góor goo xam ne yow lay rëbb foofa kay sooy du fa am te loolu dafa bëri moo tax kon jigéen moo dàqa njaaloo jigéen mooy koo xam ne bu bëggee njaaloo rek mu sotti waaye bu ko góor bëggee du sotti moo tax ba ko yàllay tudd fële dafa wax maanaam azaniyatu wa zani ca suratu nuur kon foofa la waaye sàcc gi fii ci maayida góor la njëkkee ci wasaariqatu faqatahu aydiyahuma dagg gi tamit seen nday joor moom la ñu njëkk a dagg fii ci tikku njare gi foofu lañ koy daggee waaye cey ba la ñoo dagg loxob sàcc suróot yi sarta ya lu bëree bëri la ba ca njëkk ci sarta yi na fekk kiy sàcce di jullit ku dul jullit kay te ñëw xàtteewu ci ñun suñu yoon nekku ca bu fekkee du wut jullit ñëw xàtteewu ci ñun dañuy dagg loxo ba ñaareel ba na fekk mu am xel ab dof bu demee sàcc kenn du dagg loxo ba ñetteel bi na fekk mu mësoor bu mësoor a gu nekk ab xale kenn du dagg loxo ba dañ koy yar rek ñeenteel bi na fekk ba muy sàcc la mu sàcc mat rubu dinaar mooy loo xam ne boo ko évaluer mu man 24000 25000 waaye li nga sàcc bu manqué 25000 ci xayma wala matu ko ci xaalis kenn du dagg sa loxo bi loolu mooy wax ji gën a wér donte gis nañ ci xadis yonent bi ne yàlla rëbb na sàcckat boo xam ne day sàcc nen yàlla rëbb na sàcckat boo xam ne day sàcc buum ba tax na ñu bëri ci yeneen borom xam-xam yi jàpp ku mel ni Ousmane Batari yu mu ne ku sàcc lu mu tuuti dañoo war a dagg sa loxo bi moom loolu la gëm waaye imaamu Malik d'accordut ci imaamu Saafi yu d'accordut ci ñoo ne foog mat rubu dinaar même sax Seydina Omar d'accordut ci dafa ne foog mat rubu dinaar Seydina Ousmane tamit d'accordut ci ak imaamu Ali ñoom ñëpp dañ ne li nga sàcc foog mat rubu dinaar muy 24000 bu ko manqué kenn du dagg sa loxo bi ñetteel bi tamit na fekk bi ngay sàcc xiifoo xam ne da ngaa xiif amuloo loo lekk lu dul nga sàcc sariya may na la nga sàcc nga dem sàcc ñam dem ca borom restaurant bu mu génn ni muy kiiree rek di baaral xaw ma lañ koy wax su ko defee nga tibb ca ceeb ba lekk ba suur waaye dañ la koy gàdd de da nga koy fay de dañ koy fay dañuy seet plaatu ceeb lu muy jar ñu ne 1500 ñu bind la kon demal nga liggéey saa yoo mënee nga ñëw fay ko waaye ne nag boo xiifee mën ngaa lekk rek nga ne nga jàll bi ko ne dégg naa ne ku xiif mën ngaa sàcc taxawal man damaa xiif dem sàcc waxuma loolu da ngaa xiif amuloo loo lekk dara sësu fi même bu fi meddi sasoon sàcc gi sës fi charia dafa ne demal nga jiital sàcc ga ca medd ma su ko defee nag boo waaye la nga sàcc bu ñu la jàppee ak jàppuñu la da nga ko war a gàddul boromam nga fay ko waaye kenn du ko annulé loolu la ñetteel bi wala juróomeel bi bala ñoo dagg sa loxo da nga sàccee ci fu ñu tëj magasin la waa ji am kànnaaram nga ñëw dajji ko dugg ca biir xenu bagage ya sàcc génn ci la ñuy door a dagg sa loxo bi moo tax dagg loxo gaawut tey fu mel ni boo duggoon ci magasin ab jàmbur carrément muy bëccëg nga dem gàddu marchandise ya jël def ko ci sa mbuus wala ci sab saak gaa yi ñëw fekk la ca biir ba maanaam kii ba biir magasin ba génn ko kenn dagg sa loxo bi da ngaa war a génn ba pare
waaye boo génnagut kenn du dagg sa loxo bi. ñeen nga ne na fekk muy bëccëg mais buy guddi kay lëndëmoo gi nga lëndëmoo lëndëm gi rek lëndëm gi magasin la gaa yëpp wane nañ gannaaw dajji gi nga ko dajji bu ñu la ca jàppee ca biir noona donte maanaam dañ laa fekk ci li nga sàcc nga téye ko génn goo tamit dañ dagg sa loxo bi. waaye tamit ci ngay déggee même buy jàkka yi laaj nañ imaamu Saafi waaye ku sàcc kaamil nag mu ne su fekkee dafa sàccee kaamil ba ca biir jàkka ja génn nag moom ci biti jàkka ji te buñ jëlee jàkka ja buñ jëlee maanaam kaamil ba xayma ga mu mat rubu dinaar dañuy dagg loxo ba waaye bu manqué rubu dinaar nag dañ koy yar rek yar yi yoon rek naka noonu yéen ñiy sàcc dàll yi bàyyi leen ko waaye tamit boo bëggee sàcc bi ñi dagg loxo ba ci sa dàll yi del dugal dàll yi ci biir jàkka ji mais bu fekkee da ngaa sumi dàll yi ci biti jàkka ja nit ñëw sàcc ko bu ñu ko jàppee kenn du dagg loxoom danañ koy yar nag ci lim def noonu xanaa muy sàcc guddi buy guddi na nga lëndëmoo lëndëm gi ci timis gi wala gexe gi nit ñi julli bàyyi seen dàll yi ca biti nga sàcc ko buñ seetee li nga ramassé waa ji perab dàllam bi 50 000 ki 60 000 mu mat ru bon dinaa da ngi dagg sa loxo bi ndax lëndëm gi rek magasin la xuus gi nga ko xuus noonu ba dem foofa di ko sàcc loolu ci la bokk. ñiy sàcc ci càngaay yi ci lañ leen yéegal boo ñëwee fekk néew bi dee ñi suul ko dàll bi ko sàng ko nga ñëw sulli ko buñ la fekkoon ca biir ngay jël sàngaay ga waaye génneegoo ko ci biir bàmmeel bi kenn du dagg sa loxo dafa mel ni yaa ngi ci biir magasin bi xanaa nga xëtt lëndëm gi defee ko guddi kon donte génneegoo ko dañ dagg sa loxo bi waaye su fekkee bëccëg la te génneegoo ko ci biir armeel bi ci biir maanaam kii bi bàmmeel bi kenn du dagg sa loxo su fekkee génnee nga ko nag matru bon dinaa dañ dagg sa loxo bu ko manqué dañ lay yar lu taasir lañ koy tuddee ci fiq mooy def loo xam ne loi amul ci benn atte imaam hakim bi mooy seet rek sa caay-caay gi ak sa mbon gi lim méngoo mu teg la ko moo xam ñaar fukki yar la lay caw moo xam da lay toroxal ci mbooloo moo xam da lay dugal kaso 7 fan mbaa juróomi fan mooy bépp caay-caay goo xam ne loi adduwul ci ne lii la ñu war a def da ngay xam comme tey nit ku sëy ak mala dem sëy ak xar mbaa mu sëy ak bëy yonent bi waxu ci dara ni nangam lañ ko war a caw hakim bi muy attekat bi mooy seet lu tolloog caay-caay googu mu teg ko ñaari jigéen ñu ne ñu koy sëy nekk seen yëfi caaxaan ñu koy tuddee sixaaq sariya waxut ci yari yoon yi ñu leen war a caw su boobaa imaam attekat bi mooy seet kem seen caay-caay googa mu teg leen ko yore cigarette ci mbedd mi di mëy romb nit ñi ñaaw googa dañuy ñu dóor la ko boo demee Maroc ko def dañ lay dóor kaso rawatina ci weeru koor yooyu yëpp kon am na yëfi caay-caay yoo xam ne ci lañ dugal sax wàccee tuba yi yëpp yooyu yëpp nga def ko penc ma dañoo war a atte ci li nga def amul luwaa bu ca addu ñu seet lu tolloog sa mbon gi ak li mën a yàq ñu jël ci atte teg la ko kon yooyu yëpp dana ci am kon bala ñoo dagg sa loxo bi yëpp dana am waaye tamit bala ñoo dagg sa loxo bi wax naa la ngaa war a xiif na fekk xiifoo moo tax Seydina Omar bu musaana jël gouverneur am yi yóbbu leen ci place yi ñiy liggéey dafa daan wax ne ku ma fi indil ab sàcc bala maa dagg loxoom te yow moomu yaa ko waroon a xutal liggéey mu am xëy xutaloo ko liggéey ba mu ñàkk lu mu lekk dem di sàcc yow laay dagg sa loxo bi moo tax tey ci sariya bu ñu ko doon atte bala ñoo dagg loxol sàcc yu bari kilifa yi lañ war a njëkk a dagg seen loxo ya ndax nit ki bu ñàkkee liggéey te yaa ko waroon a utal liggéey war koo jàppale war koo teete ba mu mën a am fu muy jàpp mi ngi bàyyi ndey bàyyi amul menn pexe mën naa dugg ci caay-caay goo xam ne mën naa am sax du jikkoom ñàkk pexe rek moo ko ca dugal loolu la daan Omar daan wax yéen njiit yi ma jël teg leen ci kanam nit ñi ngeen tedd képp ku lang ci yéen tedd ku leen jege tedd ngeen bàyyi ñeneen ñi xam ne bokkuñu ak yéen dara di torox bala lu mën a am ci seen kaw bala maa leen teg benn atte yéen laa koy njëkk a teg loolu nag mooy sariya ñi bàyyi ci xel kon sàcc ngoog lu yaatoo yaatu la luñ ci wax tamit lu bëree bëri la moo tax sama borom ne wasaariqu sàcc bu góor bi wasaariqatu ak sàcc bu jigéen bi faqta'u na ngeen dog aydiyahuma seen ñaari loxo ya muy ndeyjoor ya jasaan muy ak fay bi maa kasabaa ci liñ fàggu nakaalan ngir ak mbugal mi ne laay gu baxee ko ci yàlla wallaahu yàlla asun ku not la ci nguuram hakimun ku xereña la fa man taaba képp ku tuub min ba'di zulmihi gannaaw ak tooñam wa aslaha mu yewenal jëfam fa inna laa naka yàlla yatuubu dana nangu tuub alayhi ci moom inna laa naka yàlla xafoorun jéggalaa kon la